noonu Yeesu wax leen itam léeb wii ngir xamal leen ne war nañoo sax ci ñaan te bañ a xàddi. nee na, dafa amoon ci dëkk benn àttekat bu ragalul yàlla te faaliwul mbindeef. amoon na itam ca dëkk ba jigéen ju jëkkëram faatu ju daan faral di ñëw ci moom naan ko, àtte ma ak sama noon. àttekat ba bañ lu yàgg, waaye am bés mu ne ci xelam, ragaluma yàlla te faalewuma mbindeef, waaye jigéen ji lakkal na ma. kon dinaa ko àtte ngir mu bañ a tee ñëw sonal ma, di ma rey ak ay wax. borom bi tegaat ca ne, déglu leen bu baax li àttekat bu bon boobu wax. ndax yàlla du àtte jub mbooloo mi mu tànn te ñu koy ñaan wallu guddi ak bëccëg? ndax dina leen xaarloo? maa ngi leen koy wax, dina leen àtte jub ci lu gaaw. waaye bu doomu nit ki ñëwee, ndax dina fekk ngëm ci àddina? Yeesu waxaat léeb wi nit ñi foog ne jub nañu tey xeeb ñi ci des. mu ne, dafa amoon ñaari nit ñu dem ca kër yàlla ga di ñaan. kenn ki ab pharisien la, ki ci des juutikat. pharisien baa nga taxaw di ñaan ci xelam naan, yow yàlla, maa ngi lay sant ci li ma melul ni ñeneen ñiy sàcc, di def lu jubadi te di njaaloo, rawatina juutikat bii. ay bés gu nekk damay woor 2 yoon, di joxe asaka ci lépp lu ma wut. juutikat ba moom ma nga taxaw fu sori te bëggula siggi sax xool ca asamaan sa, waaye ma ngay fëgg dënnam te naan, yow yàlla, yërëm ma, man mi bàkkaarkat. Yeesu teg ca ne, maa ngi leen koy wax, nit kooku ba muy ñibbi këram moom la yàlla àtte ni ku jub, waaye du pharisien ba. ndaxte képp ku yëkkatiku des na la suufeel, te kuy suufelu ñu yëkkati la. amoon na ay nit ñuy indil Yeesu ay liir ngir mu teg leen ay loxoom. bi taalibe ya gisee loolu, ñu gëdd leen. waaye Yeesu woo leen ne, bàyyi leen xale yi ñu ñëw ci man te bu leen leen tere, ndaxte ñi mel ni ñoom ñoo yelloo nguuru yàlla. ci dëgg maa ngi leen koy wax, ku woyoful ni xale nangu nguuru yàlla doo ci mën a dugg. benn njiitu yawut laaj Yeesu ne ko, kilifa gu baax gi, lu ma war a def ba am wàll ci dund gu dul jeex? Yeesu tontu ko, lu tax nga wooye ma ku baax? yàlla rekk a baax. xam nga ndigal yi: bul njaaloo, bul boom, bul sàcc, bul seede lu dul dëgg, teral sa ndey ak sa baay. njiit la ne ko, loolu lépp sàmm naa ko li dale ci sama ndaw ba tey. bi Yeesu déggee loolu, mu ne ko, lenn rekk moo la dese. jaayal li nga am lépp séddale ko miskin yi te dinga woomle ca asamaan. boo noppee nga ñëw topp ci man. bi nit ka déggee loolu, mu am tiis, ndaxte ku bari woon alal la. Yeesu xool ko daldi ne, boroom alal dugg ci nguuru yàlla lu jafe ngoogu. giléem jaar ci bën bënu puso moo gën a yomb boroom alal dugg ci nguuru yàlla. ñi doon déglu daldi ne, kon nag ku mën a mucc? Yeesu tontu ne, li të nit ñi tëwul yàlla. noonu Piyeer ne, nun de dëddu nanu li nu am lépp topp la. Yeesu ne leen, ci dëgg maa ngi leen koy wax, képp ku dëddu kër walla jabar walla ay doomi ndey walla ay waajur walla ay doom ngir nguuru yàlla, dinga am tey ji ay yooni yoon ak dund gu dul jeex ëllëg. Yeesu wéetoo ak fukki taalibe yi ak ñaar ne leen, nu ngi dem Yerusalem, te li yonent yi bindoon lépp ci mbirum doomu nit ki dina mat. dinañu ko jébbal ñi dul yawut, ñu ñaawal ko, saaga ko,
tifli ci kawam. Ginnaaw bu ñu ko dóoree ay yar ba noppi dinañu ko rey, waaye ca ñetteelu fan ba dina dekki. Waaye taalibe ya dégguñu li mu leen doon wax. Kàddu yooyu ump na leen te xamuñu li waxi Yeesu yooyu tekki. Bi Yeesu di agsi dëkku Yeriko, am gumba gu toogoon ca wetu yoon wa di yalwaan. Naka la gumba ga dégg mbooloo mi di jàll, mu laaj lan moo xew. ñu wax ko ne Yeesum Nasaret moo fay jaar. noonu mu yuuxu ne, Yeesu, sëtu Daawuda, yërëm ma. ñi jiitu woon gëdd ko ngir mu noppi, waaye muy gën a yuuxu naan, sëtu Daawuda, yërëm ma. noonu Yeesu taxaw santaane ñu indil ko ko. bi mu jigesee Yeesu laaj ko ne, loo bëggoon ma defal la ko? mu ne ko, sang bi, dama bëgg a gis. noonu Yeesu ne ko, na say bët gis, sa ngëm faj na la. ca saasa mu daldi gis. noonu mu topp ci Yeesu di màggal Yàlla. mbooloo mépp gis loolu di sant Yàlla.